maa ngi lay fay man la Soda Mariam représentante Melokaanu Mouride ci foire bi ñu ngi Parcelles Assainies unité 26 ñoo ngi jaay lépp luy vêtement ak accessoire Mouride ay kaamil ay xasida ay yére bay laxaat bay son yi bu jàllaabe yi ak ay fulaar tamit jàllaabe waaw mi ngi nii ak bone yi waaw lépp daal mi ngi fi daal. d'accord waaw. noo gisee foire bi moo nekk sa première fois wala. non bi mooy deuxième fois ñu ñëw daaw ñëwoon nañ ça s'est très bien passé année bi tamit ça va à part tàngaay bi tuuti rek mais ça va. yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax. waaw sax ñu ngi sant. macha allah wàllum installation bi jaar na yoon wala. waaw jaar na yoon en plus tente yi gën na mag on trouve que am na sécurité par rapport ak daaw gën na am sécurité. incha allah bu ko defee dañ lay bàyyi nga joxe adresse bi ak contact bi. waaw ñu ngi Parcelles Assainies unité 26 numéro bi 76 803 53 59. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sa kàddu gu mujj daal. ñëw na Mouride chez nous venez chez nous. defee dañuy bàyyi soxna si nuyoo présenté wu soxna si nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna si ça va au fait man maay Mariama Ndiaye agent commercial Keblink tey dañu ñëwoon fii ci foire bi exposé suñu chambre yi ay chambre ou bien camion frigorique ak ay GPS ay bracelet pour xale yooyu yëpp moom la ñuy présenté tey. loolu daal moom mu ngi fi. moom lañ fi exposé waa. nan nga gisee foire bi. foire bi ça va de ça va alhamdulilah tout se déroule bien. bi moo nekk sa première fois wala. waaw bi mooy sama première foire. yaa ngi ciy gis sa bopp. waaw sax ñu ngi ciy gis suñu bopp. yaa ngi fi ba dimanche. ñoo ngi fi ba dimanche incha allah. noo gisee wàllum installation bi jaar na yoon. waa jaar na yoon alhamdulilah moom lépp baax na. lépp taw. tawféex waaw. bu ko defee dañ lay bàyyi nga expliquer ñu lan nga exposé nga joxe sa adresse ak sa contact. au fait ñun ay chambre froide la ñu yoroon comme maanaam nii ci màggal gi koo xamante ne tey da nga jënd ay ginaar jën yàpp mu la koy seddalal ba keroog ngay àgg Touba au lieu ngeen fi nekk di jënd ay glace ak yooyu di toj et tout ça coono boobu yëpp dafay wàcc parce que da ngay dugal sa produit yëpp muy sedd ba keroog ngay egg Touba ñun ñu ngi basé wu Sacré-Cœur 3. 78 427 08 08. sa kàddu gu mujj la. waaw ñoo ngi leen di sant di leen gërëm macha allah kontaan nañ ci foire bi. na client yi ñëw gaaw waaw balaa màggal gi ñoom location yu bari waaw daayira yeeg ñëpp ñëw leen incha allah. waaw maa ngi leen di ziar fii mooy diwaanu Saleh maa ngi tudd Mame Bousso Ndoye ñun ñooy gérer diwaanu Saleh. nan nga gisee foire bi moo nekk sa première fois wala. non bii moo nekk troisième fois waaw bii moo nekk suñu troisième fois foire bi moom foire Mouride la moom lépp ñu baax daal. lépp taw. waaw lépp alhamdulilah daal. wàllum installation bi jaar na yoon wala. waaw lépp mi ngi normal de. yéen a ngi siy gis seen bopp. waaw ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax kay. bu ko defee dañ lay bàyyi nga expliquer ñu lan ngay exposé. waaw ñun dañuy jaay ay laxasaayu Mouride ay mbarakis ak ay accessoires lépp lu Mouride bi di soxlawoo rek boo ñëwee fii di nga ko fekk incha allah. macha allah bu ko defee dañ lay bàyyi nga joxe adresse bi ak contact bi. waaw ñu ngi nekkee Parcelles côté croisement 22 numéro bi mooy 78 392 78 58. kon nag mbokki internet yi ñoo ko déggandoo ñu ngi fi ba dimanche kon nag client yi daw si leen ngeen ñëw gaaw bu ko defee dañ lay bàyyi nga tàggatoo. waaw xam naa ñu def noonu rek ñu ngi leen di xaar fii ba dimanche incha allah diwaanu Salih tout droit. ñu leen di siyaar di nuyu ñëpp ñuy topp kii bi rek ñu leen di siyaar baax di leen jox seen wàcce waaw man Ndam Fall laa tudd waaw. nan nga gisee foire bi mooy sa première fois wala. waaw bii mooy sama deuxième fois nag ma def sama deuxième fois waaw may ñëw di ànd ak gars yi ci liggéey bi waaw. macha allah noo gisee wàllum installation bi jaar na yoon wala. waaw jaar na lool am na solo lool waaw wax dëgg yàlla jaar na yoon lool te am na solo tamit waaw am na solo. yaa ngi siy gis sa bopp. waaw maa ngi sant bu baax maa ngi sant bu baax a baax rek maa ngi sant. macha allah bu ko defee dañ lay bàyyi nga expliquer ñu lan ngay exposé fii. waaw man nag ay dàll lay exposé waaw daal di lay exposé waaw di ko waajalee màggal gi rek di ko ànd ak mbokk taalibe ak jullit yëpp rek waaw jullit yëpp daal lañ koy àndal ku ci bëgg lu baax daal dàll yu baax rek waaw ñun ci yooyu lañuy yëngu daal ay dàll lañuy jaay waaw waaw te dama koy kii waaye fii moom daal rek laa fi exposé daal yi appareil bi ñu jógee
ci lañuy continuer baylaat yeeg daal yi non sama waaj ma nekkal fii mooy jaay baylaat yeeg yooyu waaye man daal rek laa fi indi waaw daal rek laa fi indi waaw ci di ko. macha allah bu ko defee dañ lay bàyyi nga joxe adresse bi ak contact bi pour buñ la soxla. waaw man nag maa ngi Parcelles Assainies unité 17 waaw Parcelles Assainies unité 17 côté école Dior rek soriñu foofu waaw ku ñuy soxla nañu woo ci 77 773 45 49 waaw bu dee WhatsApp bi 70 543 31 06 Parcelles Assainies unité 17. ku fi ñëw daal ko. waaw ku ci ñëw moom di nga am ay dàll yu rafet waaw ku ci ñëw di nga am dàll yu rafet. bu ko defee ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw ñu ngi siyaar ñëpp nag di leen ñaanal jàmm rek ak màggal gi ñu dëgmal daal di ñaan ñëpp am tawfeex xéewal waaw ñu fekk ko ay ati at ñëpp am tawfeex ak wér gu yaram xéewal yu yaatu barke Borom Tuubaa Mbàkke